mbokk internet yu AGT News dal leen ak jàmm suñu jàngatu tey bi abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor ñu ngi leen di ñaan ngeen teewlu bii lépp jàngat ba mu jeex ngir ngeen mën a xam le fond exactement ci lan lañ bëgg a wax. li ñu ñeel bii lépp jàngat c'est le dossier médical de Adji Sarr. Adji Sarr mi nga xam ne moom moo porté plainte Ousmane Sonko te daf koo violé viol nag buñ koy wax daf di mbir moo xam ni day am la ñuy woowee conjonction sexuelle entre deux personnes maanaam ku jigéen ki ak ku góor ki am loo xam ni jot nañ ko seq waaye day nekk forcing jugee ko ci ku góor ki bañ ko wala mu nekk forcing jugee ko ci ku jigéen ki ku góor ki daal di koy bañ. cas bi ñu am tey nag diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ne kii di Ousmane Sonko moom moo ko jéemoon forcé ngir def ak moom naka sudul noonu goo xam ne bëgg ko woon. loolu nag moo waral moom mu dem porter ji plainte Ousmane Sonko daf ko violé ba noppi itam def ko li ñuy woowee des menaces de mort maanaam tiital ko xotal ko ngir daal di koy def li nga xam ni moom la ko bëgg a def tegal ko ci ne ko bu fekkente ne wax nga ko nit man dinaa la faat. la nga xam ne nag moom moo di lu jëm ci wàllum viol bi ci loolu la ñuy waxtaan ndax viol dafa nekk loo xam ne wax nañ ko léegi mooy conjonction sexuelle entre deux personnes d'abord balaa dara di xew dafa war a am ci viol te ba noppi itam am lu koy attesté mooy le certificat médical. Adji Sarr ba mu demee janoo ak capitaine Touré moom capitaine Touré daf koo laaj lan moo xew mu ne ko man kat ku ñuy woowee Ousmane Sonko ci réew mi moo ñëw fekk moo fa may liggéeyee di suite beauté mu daal di may def naka sudul noonu maanaam yegg sama kaw. ba muy yegg sama kaw nag man bëgguma ko nanguwuma ko waaye loolee moo tax tey ma ànd ak kii nga xam ne moo di Sidi Mohamed Mbaye mile ñëw fas yéene koo porter plainte ba tax na Sidi Mohamed Mbaye sax moom daf ne Adji Sarr la mu wax noonu moom la mu nettali moom laa indiwaat. kii nga xam ne moo di capitaine Touré nag def ab enquête ab yëpp def li nga xam ni moom mooy instruction à ce que Adji Sarr dem ñu defal ko li nga xam ne moo di certificat médical ba mu demee ca la gis ki nga xam ne moo di docteur Alfousseyni Gaye mile moom moo jël kii di Adji Sarr daal di koy consulter nga xoolee xoolaat ko ci la def ab rapport boo xam ni moom Adji Sarr mënu ko woon tijji moom ak ay ñi mu àndal il fallait que mu dem jox ko ki nga xam ni moom moo di ay gérer mbirum enquête bi ba mu demee jox leen ko nag la nga xam ne certificat médical bi wax na ko mooy que Adji Sarr mile di accuser Ousmane Sonko de viol moom ci 48 heures yi mujj amul lenn loo xam ni seq na ko ak góor maanaam moom Adji Sarr deful lenn lu jëm ci wàllum sëy diggante 48 heures maanaam ñaari fan yi nga xam ne moom moo weesu avant muy ñëw ci docteur bi la te ba noppi itam moom Adji Sarr dafa waxoon ki nga xam ne moo di capitaine Touré ca biir plaintam mu ne moom Ousmane Sonko dafa jóge ci kawam léegi te loolu moo waral mu daal di ñëw def ab plainte. Deuxièmement ki nga xam ne moo di Adji Sarr daf ne Ousmane Sonko moom mooy góor bi nga xam ne moo njëkk a yegg ci kawam. loolee itam ñàkk nekk dëgg ndax ki nga xam ne moo di docteur Alfousseyni Gaye rapport bi mu présenté dafa wane ne kii di Adji Sarr moom li ñuy woowee hymen maanaam ndawam ñàkk na ko bu yàgg c'est-à-dire perte de l'hymen ancienne ndax bu fekkonte ne lu bees la lu yàggut la day am ay déchirures yoo xam ne dafay nekk am itam ay démembrement ci lu jëm ci wàllum ndawam loo xam ne moom docteur bi da koy mën a retrouver ndax am nañ ay matériels yoo xam ne mën nañ koo xam te itam jàng nañ ko xam exactement jigéen nu muy mel ak bu fekkente ne def na oo xam ne dafa jëm ci wàllum conjonction sexuelle naka la yaramam di mel loolee nag mooy li nga xam ne faw ñu xool ko bu baax a baax ndax kii di Ousmane Sonko loolu kese moom moo koy setal tey boo jiñee nit ki viol lenn moo mën a attester que ne viol am na muy le certificat médical waaye certificat médical boo xam ne dafa ñëw setal wecc c'est à décharge contre Ousmane Sonko dafa ñëw seetal Ousmane Sonko ba mu set wecc xam le ne lañ bind ca plainte ba yëpp amut lenn lu ci am par rapport ak li nga xam ne moom Adji Sarr daal dina koy jiñ kii di Ousmane Sonko mu nekk nag loo xam ne échec lay doon fekkente ne moom Ousmane Sonko dañ koo bàyyi daal di def le tout ba dem ak moom ab procès daal di koy dóor ay daan yoo xam ne lu injuste lay doon nekk na nag loo xam ne ñu ci bëri na nañ duñ ko nangu duñ ko accepté ndax kii di Adji Sarr ñëpp xam nañ ne ab complot moo am ci mbir mi moo tax nag ñaari mbir yi ci xew muy certificat médical bi nga xam ne génn na te Adji Sarr lépp lu mu ci waxoon docteur bi ñëw weddi ko ak tey jii Pape Alé Niang li nga xam ne génn na jaaree ci moom ba xam ne sax moo tax ñu téye ko jëm ci benn rapport bu gendarmerie nationale boo xam ne day wane ne dafa am complot bu am kon nag day wane ne dossier bii amatul débat dossier bii dañ ko war a clore dossier bii dañ ko war a classer sans suite dañ ko war a def li ñuy woowee non-lieu loolee mooy mbir mi amaana sax waru woon yegsi ci instruction bii mu yegsi ca bureau du procureur la waroon yem waaye nag fallait que mu yegsi fii ndaxte procureur boobu nga xam ne fa la waroon yem ci bureau am ndakate yoo moom moo initié bi lépp dossier
mooy lu ñu Ousmane Sonko xamal mooy lu ñu Pape Alé Niang xamal moo tax nag il fallait que mu demee nii waaye comme te moom Serigne Bassirou Gueye nekkatu fi dinañ ko jëliwaat ndax il fera partie des témoins. Ousmane Sonko dina def le tout ba moom mu comparaître maanaam mu ñëw taxaw à la barre expliquer ce qui s'est passé ci biir rapport du gendarmerie nationale bi ndax mu dëggal la ca biir rapport ba wala mu weddi ko indi des éléments de preuve yoo xam ne mooy gën a firndeel mbir mu ni mel. loolee moom moo fi nekk loolee mooy li nga xam ne moo waral tey ñu ne nañ def bi lépp jàngat ndax jàngat bi kat faw ñu def ko sénégalais bu ci nekk xam mbir mi naka la fa demee kii di Ousmane Sonko nag instant bi dañ koy jéem a jaay doole bi nag nekkul lenn lu dul jël benn mbir moo xam ne ñëpp xam nañ ne du dëgg du yoon jéem koo forcer sénégalais yi jéem a wankat sénégalais yi que ne kii di Ousmane Sonko c'est une personne boo xam ne defkatu lu bon la c'est une personne boo xam ne toroxalkatu jigéen la waaye loolee lépp ñëpp xam ne amul moo waral ñuy def suñu kéemtalaay kattan ngir saa su nekk sénégalais yi di xam exactement ce qui se passe réellement dans le Sénégal ak li nga xam ne moom la ñuy jéem di ko def opposant politique yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nguur nag am na ci luñ ko xamee mooy que ne dafa war a sàmm ab kàddoom sàmm ay population am aar leen te di leen jéem a garanti ci lépp loo xam ne ay jafe-jafe la yuy dal seen kaw waaye warul nekk ki nga xam ne moom mooy dal seen kaw warul nekk ki nga xam ne moom leen di indil yenn jafe-jafe yi warul nekk itam ki nga xam ni saa su nekk mooy dressé wu contre sa population di ko teg ay coono Ousmane Sonko ku xool bi lépp dossier xam ne c'est un dossier vide c'est un dossier sans suite c'est un dossier boo xam ne c'est purement politique Ousmane Sonko saa su nekk mu daal di koy wax moo tax nag war nañu ñun sénégalais yi xool ban stratégie la ñuy teg ngir mën a jàppale ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko la mu wax nag leer na amul xuloo amul xeex amul werante amul taal pëna amul saaga amul def lenn loo xam ne dañ la ciy xeeb mbir mi nag lenn la solution buñ ci am mooy ñuy def li nga xam ne moo di campagne de sensibilisation saa su nekk comme ñun ni ñu koy defee di def ay jàngat ci li nga xam ni moom mooy situation politique bu Sénégal di def ay jàngat ci li nga xam ni Macky Sall mi ngi koy doxalee ci réew mi waaye itam di informer saa su nekk les Sénégalais juste et vrai ci li nga xam ne dëggantaan noonu la Sénégal di doxee ak président Macky Sall ni mu koy doxalee loolu buñ ko defee rek jàpp nañ ne dinañ am benn yaakaar ci li nga xam ni moom lañ bëgg ci suñu am réew te loolu ñu bëgg nekkul lenn lu dul évolution nekkul lenn lu dul benn taaraange nekkul lenn lu dul benn développement ci bépp fànn boo xam ne dafa ñeel ni nga xam ne noonu lañ bëgg a liggéeyee suñu ab Sénégal loolee kese moom moo mën a tax ñun ñu am yenn succès yi loolee kese moom moo mën a tax ñun ñu génn ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund tey bu ñu sensibiliser ñëpp nag uti suñu ay carte électeur inciter les jeunes à ce que ñu dem bindu ji am ay carte d'identité am ay carte électeur nekk itam ci liste électorale yi ndax ñoom ñëpp atum 2024 ñu mën a voter bu ñu noppee nag préparé wu à ce que suñu ab réew tàggat ko tàggat bu rafet xool ku ñu fiy teg mu nekk le nouveau président de la république moom itam mu jéem ñoo dimbali à ce que jafe-jafe yi ñuy dund ñu mën cee génn ndax sénégalais bu ci nekk nag xam na ne jafe-jafe yi dafa gën a tar depuis 2012 ba tey te président Macky Sall rek moom moo ko waral moo tax nag bu ñu sonn bu ñu tàyyi nañ ci nekk rek yàlla dinañu jàppale te saa su nekk jiital en priorité li nga xam ni moom mooy bëgg-bëggu sénégalais yi moom mooy intérêt wu sénégalais yi te bañ a jiital suñu ay intérêt bopp mbokki internet yu AGT News ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné suñu chaîne partagé leen itam ngeen bës j'aime ngir saa su nekk ñuy am ay xibaar yu wér te wóor ñu leen di dégtal waaye itam ay jàngat ñu leen koy defal saa su nekk bu amee situation présenté wu fii ci Sénégal